Babacar Mar yëgul buur a ngi noonu di doomu Daram Sarr jóge fi nga xamante ni mooy écrit Maktoum takk la numéro 3 waaye ànd ak ki nga xamante ni mooy Arafat di doomu ndayam doomu Soleil de Minuit la John Quat sa das wel nos danseurs waaye fas wi mooy Ilimani groupe 1 bi fas wi moo fi raw keroog Grand Prix Renaissance africaine bi waaye fas wi mooy fas waa Thiès bi fas wi Ibrahima Naaja baa ngi noonu wallaay ndeysaan borom way wure wi yëgul buur yëgul baadoola nee naa la bu jógee Thiès jóg bu jógee Kër Madaro jóg bu jógee waa Mambara Kër Karamoxo jóg waaye bu jógee waa Seras jóg bu jógee waa Ersan jóg bu jógee waa Bidéo bi jóg. waaw waa écurie Maktoum a ngi noonu walaay wuyul loolu nee naa lii émission jaabar rek moo la ko mën a wan xoolal loolu wis na ma ngay diw walaay ndeysaan waa écurie Maktoum la nee naa danoo pare ren pour rawante walaay ndeysaan mi ngi noonu ba pare na noroon na bitel Babacar Mar nee naa la lii ay fiem la ci biir course nee naa la yow mi toog sa kër mënoo gis lii waaye yow mi nga xamante ni yaa jàpp émission jaabar di ko seen yow yaay mën a gis yii waaye ñu nekk ca kaw tribune sax mënuñoo gis lii jaabar rek la am Babacar Mar tey loo indi tey. non comme dab rek waaw comme dab rek incha allah. comme dab waaw noonu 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 demee rek. waaw ñoo defal leen affaire. waaw noonu ñu gis Grand Prix bi def des benn semaine. waaw dimanche bi rek a fi dox ngeen ñëw dawal si compétition ngay wut si wala da ngay confirmer si. non damaa ñëw pour dawal nii rek. waaw waaye Grand Prix incha allah. waaw ñu gis ni say rakk ngay àndal. waaw samay rakk la waaw. tey noo indi. waaw noo xalaat nga ñu raw la. non jàmm rek incha allah non raw xalaat boobu incha allah. déggal Modou Dieye. soppe tey yéen ñaar da ngeen a compétir. ñu ngi waaj Grand Prix rek yaa ngi yàlla. non non rawante gis nañu soppe ñu bari war nañ ko mënuñu koo gis nee nañu Modou Ndiaye kat ak soppe dañoo. waaye Ngoné Latyr dégg Tanor a ngi noonu jógee écurie Maysa Sélé waaye la numéro 1 ngi noonu di Sélé koo Diop moom tamit doomu Soleil de Minuit la kon ñaari doomu Soleil de Minuit ñoo ànd noonu doon ay xàcc wallaay ndeysaan mi ngi noonu moo njëkk a raw ci li nga xamante ni mooy plus de 300 montantes yi nga xamante ni ñoo yéeg ci groupe 1 bi moom moo ci njëkk a raw tegu ki nga xamante ni mooy kii kan la waaye Arafat a ngi noonu Arafat a ngi noonu écurie Maktoum la jógee waaye Arafat bu Nasira wallaay ndeysaan waaye soppee ngi noonu di kantir di ñëw waaye Jal Diop Sangomar a ngi ni kooku mooy Jal Diop Sangomar borom fukki penc ak ñaari boo déggee Ndakaaru kii ya tax Babacar Mar tey sama yaram daw na. waaye départ imminent jóg nañu groupe 1 bi jóg nañu ñu ngi noonu doon 6 partants pour une distance de 2200 mètres avec un excellent départ de Ngoné Latyr dégg Tanor ak ki nga xamante ni mooy yëgul buur ànd nañu waaye Mamadou Dieye ki nga xamante ni mooy Modou Dieye seex na karawaasam ànd def nañ ko 2-2 lii mooy 2-2 waaye ki nga xamante ni mooy Sangomar des na ci li nga xamante ni mooy salle de départ yi waaye def nañ ko ñaar ki nga xamante ni mooy Ngoné Latyr dégg Tanor ànd na ki nga xamante ni mooy yëgul buur waaye Seleko Diop ànd na ki nga xamante ni mooy soppe ki nga xamante ni mooy Arafat dafa maar yëgul buur lim def ni lan la ñëw na dëggal si boppam yëgul buur ñëw na dëggal si boppam ànd na Ngoné Latyr dégg Tanor waaye gën a Seleko Diop gën a soppe en 3e position soppe en 3e position waaye yëgul buur dafa mel ni daa am lu ñu koy jàngal tey ci rawante bi waaye diggante fii ak Grand Prix chef de l'État jàng xaju fi waaye Ngoné Latyr dégg Tanor moo génn 2e position yëgul buur 3e position ki fa nekk mooy Seleko Diop Yamar Gaye ko war waaye 4e position maa ngi fa gis soppe waaye moom tamit Modou Ndiaye Gadiaga moo ko war waaye 5e position Arafat moo fa nekk def nañ ko ñaar benn wala ndeysaan boobu tactique ci course bi rek la am hippodrome alaaj ñëw ma ko du Diop waaye ñi ngi noonu di tourner si li nga xamante ni mooy tournalu basket bi waaye ba tey Ngoné Latyr dégg Tanor moo génn 2e position yëgul buur yëgul baadoola waaye 4e position maa ngi fay seen ki nga xamante ni mooy Seleko Diop su ñu ngi avancé soppe mu ñëw en 3e position ñi ngi noonu boucler nañu 1000 mètres yi ñi ngi tourner si li nga xamante ni mooy tournalu ñëw ma ko du Diop bi bu ñu ñëwee dañuy dellu ndax 2200 mètres rek lañu war a daw 200 mètres rek lañu war a daw waaye Ngoné Latyr dégg Tanor moo génn yëgul buur ñëw na waaye gën a Seleko Diop en 3e dawal nañu soppe dawal nañu Seleko Diop waaye yëgul buur ñëw na en 2e position Ngoné Latyr dégg Tanor moo génn waaye ki nga xamante ne mooy yëgul buur ñëw na tiim ko
en deuxième position ñu ngi noonu si tournoi le professeur Sakhir Thiam bi laa ilaaha illa course tactique la nag course tactique la ndax ku nekk mi ngi teg ay stratégie pour néewal sa morom doole waaye Ngoné Latyr Dégane Tanor lam jàppoon bàyyi ko waaye mool wi ñëw na si kawam laa ilaaha illa laa fasu góor a Thiam bi ñëw na si kawam yaa yëgul buur génn na yëgul buur génn na yëgul buur yëgul ba doola jar na triple aras laa ilaaha illallah soppe topp na ko waaye Seleko Diop ñëw na laa ilaaha illallah dawalandoo nañ yëgul buur génn na deuxième position soppe troisième position ki nga xamante ne mooy Seleko Diop waaye Ngoné Latyr Dégane Tanor en quatrième position laa ilaaha illallah yëgul buur génn na doomu Daram Sarr bi génn na fasu Ousmane Camara bi génn na waaye fasu Modou Dieye bi génn na laa ilaaha illallah yëgul buur soppe yëgul buur soppe Seleko Diop yëgul buur soppe Seleko Diop bu rawee du ni gulet ndax mooy ilimaan ji mi ngi noonu tourné si tournal 200 mètres bi di ñëw laa ilaaha illallah yëgul buur a ngay ñëw yëgul buur a ngay ñëw ànd naag soppe bu Pépé Isnia waaye ànd naag soppe bu Adjaratou Tuut Diop waaye ànd naag soppe bu Ibrahima Mbaye soppe yëgul buur yëgul baadoola laa ilaaha li mooy maa leen mën yëgul buur raw na deuxième soppe troisième Seleko Diop way leen Omar Bawo way leen Omar Bawo waaw waaw Omar Bawo waaw waaw Omar Bawo leen Omar Bawo waaw waaw Omar Bawo Papa Jammeh Khady Ndiaye Khady tey nga bégal Khady Ndiaye yow xam nga bëgg naa la Khady tey nga bégal Khady Ndiaye yow xam nga bëgg naa la Khady Ndiaye yow xam nga bëgg naa la Khady Ndiaye yow xam nga bëgg naa la Papa Jammeh Papa Jam Tafa Ndiaye Badou Ndiaye sa baay joobe naa la Khady Ndiaye yow xam nga bëgg naa la borom linde joobe naa la yow xam nga bëgg naa la Badou Ndiaye sa baay borom Tiwaawan joobe naa la ma ne ku ma xool ci yow suma mere baax na DJ Sos ku ma xool ci yow suma mere baax na jot na nag ma wane fi ma féete ci yow waaw bébé yow su daganoon ma ne yaa ma moom waaye yàlla baax na yow ba di jóg yëgatul wuy yaa yow yëgatul bi nga jàppee ba tey bo dégg dinaa